jàpp nañ ko moom it moo fa mës a dugg rëbës ci histoire te kenn wattu ko nee nañ woon dafa duggoon jamono jooju rëbës waaye ba mu génnee kenn wattu ko mi ngi nag Assane di demander daal ay àqam ak yelleef wala sax benn plainte bu mu defoon ba léegi daal daf mel ni autorité yi yéeyuñu ci yàbbiwuñ ci ba tax na daal fi mu toll nii buñ boo bëggee dégg-dégg daal daf mel ni Branco daal ñamu xamoon xamatul ñooñu. waaw ndax mbiram fi mu toll dafa taggatee bi ay plainte yu mu defoon. waaw. waaw am na solo sang yi xam nga man yàgg naa la kii dafa xamul boppam. kan. moom xuraan mi. xuraan. waaw tuddoo xuraan de. nu mu tudd. xuraan. ngaan xuraan. dafa xamul boppam. pourquoi. te xamul sunu réalité am réew te xamul sunum réew na maandu si sunum réew. te xamut it ni am réew di doxee. sang yi. xuraan dafa ñëw ni day défendre ñii fi nekk. ñu nekk mu ñëw di leen défendre di leen plaider. gis ni ñii dañ leen a tooñ mu dugal ay plainte pour ñii dañ leen a tooñ léegi ñooña tooñoon daal di bàyyi seen bopp ak yàlla toog dénk seen bopp yàlla ba yàlla ñëw ki dogalam jël réew mi jox leen léegi nag nga bëgg ni yéen ñii fi nekk yore nguur gi defoon naa ay plainte pour yéen ngeen nekk ci jàmm léegi plainte yooya damaa bëgg ngeen jëli ko àtte ko ba xam yéen a ngi ci jàmm wala nekku leen ci jàmm bu mu ñu fontoo moom bosam la wax. bosam luñ ko def. Macky Sall ko tegoon injustice. injustice bi ñu ko teg dafa pelante woon rek pour ay victimes yi la dugaloon ay victimes yi ñi fi kii ak ay Sonko dañ koo jaay doole ak yooyu la dajale woon pelante. non mais am na ay pelante boppam. yan pelante la. yow xoraan déggoo nii xaw ma dañ koo jàppoon bëggoon koo génne réew mi ñu ne xaw ma daw na jàppaat nañ ko. waaw ab film la kat son yi. yoo xam ne film mooy moom mu dugg si kii bi daal di ñaaw wata fee mi ngi ñëw mu ne cëpp ñu jël ko kii ñëw film dugal nañ ko kaso bi génnaat na kii na nii na signeel nañ ko kii loolu lépp ab film la rek ëllëg film bi dina génn wala livre bu génn ñu koy liir loolu léegi la amul lenn lu mu si réeróo ak ñoom réeróowu seen ñoom si dara kon waaw dukki kii xanaa xamoo son yi nguur gi dinañ jekki-jekki biñ nekk ci opposition bi nga gis ku taxaw sës leen rëkk di leen jàppale di yéeg a wàcc di xulli bët di fëgg taabul ñoom Ousmane bu ñëwee ba tiim taabu ba tiim dossier yi xool ni kii daan fëgg taabal ko xulli ba ndekete fii la daan toog ni tekk boo nee tekk nag ñaan gars yi lu waral tekkaaral ji man li ma daan xulli bët ak li ma daan fëgg taabal ba léegi woowuñu ma nuñ lay woowee te say dossier nekk ñu tiim ko parce que léeg-léeg nga jaaxle ci diw lu tax gars yi falu àndul ak ñoom waaw fekk gars yi gis nañ ko ba gars yi dañuy ñëw tiim dossier yi nii bu dee Xuwaan fi mu daan toog jàkkaar ak Antoine keneen toog na ministre de l'intérieur toog na fa gis na Xuwaan fi mu daan toog xibaaram ñu xibaar la wala. déet yow bàyyi rek bàyyi ko rek bàyyi ko rek. déet Assane bi. déet mais nag confirmé gul dara rek ay dossier ci dossier la de bàyyi ko ci dossier. déet ay tuuma xanaa daa jàpp ni xawaat déggul olof wala xamut ko déggul olof. Assane te ne xawaat déggul olof xamut ku dégg olof moo tax mu koy waxal lii def. yaa de mais waxagul Juan toog na non néewul toog na laaj la non day laaj dañuy gars yi mën nañoo gis lépp. waaw mën nañoo confirmé wul dara. mën naa am nga toog naa gars yi duñu xaar ci man fekk na. gars yi léegi gars yi gis kenn du xulli ay bëtam. waaw gars yi ñëw gis. ni daana toog fii. waaw loolu nga wax. bu ko defee benn SMS rek toog naan gars yi dañoo war a woo diw lim daj si procès bi lim daj fii xulli nay bët fii dem na fii jëlee nañ ko fii indi nañ ko fii ndekete gars yi tiim nañ xam nañ ni lii ab film la woon gaa yi xam nañ ne ab film la woon lu ñu lay doyee lu ñu doyee kuy film réew mi soxla wuñ si ku doon film réew mi li ñu soxla mooy kuy liggéey ñi daan liggéey nag avocat yi fi nekkoon di liggéey ak Sonko te gisuñu seen dara ñoom ñi ngi continuer di liggéey ak ñoom Sonko ñi ngi mane seen ay acte ba léegi nii kenn déggu leen ñu wax leen waaw bu fekkee ne yàlla mën naa def la mu doon def mu def ko bu ma mënta def na maandu sunum réew d'accord te koo xam ne ñii nag duñ ñee ñii buñ nee daga si kasa bi dinañ la wat te bu mu laajee ay liif dinañ ko si teg te du mujj fenn. Assane lu tax nga bu ko dóori liif lu ci yoonam. na bàyyi sunum réew. joxe hélas. mais réew mi moom kenn moomu ko. kenn moom na ko de. non dama bëgg wax ni moom am na fi droit. ban droit la fi am. amoon na fi client muy Ousmane Sonko. aywa ñëwoon di ko défendre. demoon na ba bu bëggee def sax ci est-ce que fekkuñu ko woon ci hôtel jàpp ko bi muy def conférence de presse. yooyu yëpp booba maa nga fa fa laa xamante ne maître Diallo ñoom ñii. ma ne waaw maa nga fa woon. mais yëpp ay film la ma gis ko. ku doon filmé boobu. film bi ma ne film ab film la. bu ñëwee xoolal bi muy ñëw wàcc na aéroport def li mu war a def ñëw si hôtel bi toog def conférence de presse am ba jóg bay ñibbi ñu doog ne ko kaay dañu lay jàpp kañ nga fi ñëw te conférence de presse bi direct la woon
mu doon ab film. da ngay kan Antoine xanaa kii Juan déggul France. Antoine ak Ismaïla Madior Fall ñoom ñëpp a yem bu ñu ko bëggoon a arrêté ko. d'accord Antoine si ay aéroport doon jaar di signé di ñëw. ak di dem. d'accord Alpha Aïdara nee na Assane en action. xamu luy loolu. luy loolu. mooy yaa ngi doxal daal yaa ngi ci. waaw góor waaw. dëgg de. Ndiogou. Juan ndax war naa fekk.